na ngeen xam ki ngeen am na ngeen xam sëriñ bi ngeen am sëñ Abdou Lahad ku dul sëriñ Touba du sa morom suñu borom moo dogal loolu ci moom wàcce ko ci sëriñ Touba nangul ko ñun nangul ko na ko ñëpp nangul ku dul sëriñ Touba du sa morom ci jëf ci lépp digganteem ak malaayika yi wax naa ko koo xam ne bi nga ñëwee àddina ba ni nga demee malaayika miy def safaan mosulaa bindal Touba na ngeen xam ki ngeen am sëñ Abdou Lahad ku dul sëriñ Touba du sa morom ci léppam nag dëkkam yi mu sanceeg lépp wax naa fee ne leen laataan muy toog ci xilaafa ji sanc na Daaru Salaam sanc na Kàbb Gay sanc na feneen Touba wante dëkk yooyu mu sanc Touba Belel moo leen kawee juróom-ñaar fukki daraja ndax Sëriñ Touba moo ñu waxoon loolu Sëriñ Touba moo ñu waxoon nañu bi ma demee ci géej gi lépp loo xam ne sancoon naa ko wala defaroon naa ko bi ma jógee ci géej gi loolu da koy kawee juróom-ñaar fukki junni daraja sëñ Abdou Lahad di noonu la demee bi mu toogagul Sëriñ Touba lu mu defoon ak bi mu toogalee Sëriñ Touba loolu la koy ëpp daraja juróom-ñaar fukki junni daraja kon na ngeen xam Touba Belel jii ngeen dajee bi fi Sëriñ Abdou Lahad santoon leen gërëm leen ngeen koy màggal bu leen xeeb ngërëm lii ngeen di màggal mooy seen texe àddina ak àllaaxira ku Sëriñ Abdou Lahad gërëm Sëriñ Touba moo la gërëm Sëriñ Abdou Lahad wa maa yantaxu anil hawaa du wax ci bànneexu bakkanam du gërëm te Sëriñ Touba gërëmut bis bii mu leen gërëmoon it mooy bis bii mu ganee àddina xamoon na lépp itam ma nga fa mu nekk jàkkaarloo ak ñun ñëw gii ngeen ñëw fii lépp lu ngeen fi ñaan da ngeen koy am bërëb bi sell moo deme noonu suñu borom moo waxoon Moussa ne ko ixlax naxleka innaka bil waadil muqaddasi tuwaa da ko Moussa su mil see daal ndax da nga nekk ci bërëb bu sell fi neen mbir nit dana nekk feneen ñaan fa dara duñ ko nangu nga jóge fa ñëw ci bërëb bu sell toog fa wenn minute ñaan ku sa borom nangul la ko kon Touba Belel bërëb bu ñaan la nañu xam lañu am xam dëkk bi ñu am xam sëñ Abdou Lahad Touba Belel yëmut ak fenn damaa waxoon fii ne leen barke day tux dem ci beneen bërëb barke day nekk ci bërëb ba gën ba caag mu tuxuwaat dem ci feneen bu njëkkoon baytul muqaddas moo gënoon ci kaw suuf moo gënoon Makka gënoon Madina yonente bi bu ma daan julli baytul muqaddas la daan jublu ba mujj ñu jël barke ba yóbbu ko Makka te ba ñuy jël barke ba di yóbbu Makka jëliñ ko ci ay avion jëliñ ko ci ay oto sirru ba lañ jël yóbbu moo tax Sëriñ Tuubaa yi doon naan tarfaxu malaayikatu ilaa Touba naan barke ba nekkoon Makka tuxal nañ ko Touba loolu jërul ñi jëli avion di jëli barke ba sirru ba la andi bu njëkkoon barke bi Makka la woon ak Madina Makka moo gënoon fépp Madina tegu ci bi Sëriñ Tuubaa xasee andi barke bi ci Touba nag Touba moo gën fépp Touba Belel tegu ci ndax it da koo sanc dama leen ko waxoon da koo sanc ci ndigalu Sëriñ Touba sëñ Abdou Lahad mooy koo xam ne bi mu fi nekkatul di Sëriñ Touba bi fi Sëriñ Touba nekkatul Sëriñ Touba da koy digal muy def di ko tere muy bàyyi. defe naa suñ tudd yi rek firndeel na ci lu bari sëñ Basirou Sarr jàmm Sëriñ Touba mi nga xam ne moo jur sama waajur wu jigéen bi ma ganee àddina sëñ Abdou Lahad waxoon na ko lu mel noonu ne ko de damaa jaayanteeg Sëriñ Touba lool amatuma ndigal tudd kenn doom ku dul Sëriñ Touba loolu da koo suturaale Sëriñ Touba ko wax directement. moo tax Touba Belel gii ci ndigalu Sëriñ Touba la ko sance te ndigalu Sëriñ Touba dafa yëmut ak dara Sëriñ Touba dafa woon maam Thierno Birahim ba mu ñëw mu ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko barab yema leen sanc loo woon sanc ngeen ko mu ne ko waa Mbàkke mu ne ko baa tudd ngeen ko Daaru Muxti mu ne ko waa Mbàkke noonu lañ ko tudde mu ne ko bërëb bu ma sanc loo nit de bayo boo nga fonk ko te xam ne tur yooyu te la wax lu mu mahfus laa ko jële kon Touba Belel gi ca lawal mahfuz la jóge Sëriñ Touba jox ko sëñ Abdou Lahad kon na ngeen fonk Touba Belel sëñ Abdou Lahad lépp lu dal Sëriñ Touba da koo dal waxoon naa ko fii suufu njaareem bi Sëriñ Touba xamee ne duñ ko fa denc suuf sa dafa jooy ngir Sëriñ Touba jaamu ga mu fay jaamu yàlla suuf sa ne ko xam naa ne doo denc sa bopp fii comme doo fi denc sa bopp nag faaw nga noppaloo ci sama kaw moo tax Sëriñ Touba noppaloo njaareem ñu yóbbu ko Touba sëñ Abdou Lahad it loolu moo ko dal suuf soosu moo ko ñaan ci baatin ne ko li ngay jaamu yàlla ci man comme doo fi denc sa bopp di nga noppaloo sama kaw Sëriñ Touba mooy sëñ Abdou Lahad kon nañu xam ki ñu am ngërëm lu gën a rëy ngërëmul Sëriñ Abdou Lahad amut ku kawee ci sëriñ Abdou Lahad amut
ku gën a bëgg sëriñ Touba sëriñ Abdou Lahad amut ku gën a liggéeyal sëriñ Touba sëriñ Abdou Lahad amut nañ jàpp ci sëriñ Abdou Lahad tàmbalee ci moom yem ci moom moo tax ñu taxe àddina ak àllaaxira Cheikh Issa Diène dafa teewe woon jataay boobu sëñ Modou Moustapha ma nga fa ca njaareem sëñ Amsatu Jaxate andi leen moom sëriñ Saalihu ak sëñ Sohaybu ak sëñ Abdou Lahad ndax dañ daan def lu mat ñetti weer yu jot sëriñ Touba danaan Xamsatu na ngay ñëw te nga indaale xale yi ñu yendu fi leeru Touba bi ñu ñëwee sëriñ Touba dafa tëjoo ñoom Cheikh Issa Diène fekk ko mu yendu leen berndel tàngalal leen ataaye tàngalal leen café lenn lu ne mu def ko na Issa xam nga lu tax mu defal leen lii mu ne ko déedéet mu ne ko damaa bëgg ñu xam teraanga te man ko moo tax soxna may Xaadim mas na maa wax ne teraanga bu ko sëñ Abdou Lahad mënut ñu laaj ko ndax bàyyam da koo def ci moom ci ndaw Cheikh Issa Diène mi ngi teew booba sëñ Modou sëñ ñi ngi doon ay xale di faral di nekk ca gaale di xëcc téere yi ak yeneen ca yendal googoo foofu dafa am lu bu bëgg ñu xamee ko ca sëñ Saalihu am kayit yu muy xëcc sëñ Abdou Lahad di def loolu sëñ Modou Moustapha def ne sëñ Touba xale yi day mel ne ñi ngi xëcc kayit di téere yi ak di xëcc muy daanu ci suuf ak di yàq sëriñ Touba dana ko Muhammad mu ne ko Mbàkke mu ne ko am na lool bëgg naa nga xam ko ne ko Saalihu mii day bëgg naa ko ma ci moytu leeru Touba Sohaybu mii sama baay la wante Saalihu mii Abdou Lahad sama doom la biñ génnee nag ñoom ñëpp dañoo wax sëñ Abdou Lahad ne ko yaa ñu kawe yaa ñu gën ndax doon bàyyi ci sëriñ Touba doon doomam moo ko gën a wóor ku ne xam na ne doon bàyyi ci jur sëriñ Touba jur la moo ko gën moo tax cër bi sëñ Abdou Lahad am amut ko amee dafa naqaree waxtaanee ci yu bari ndax damay faral di wax ne sëñ Abdou Lahad ker la dafa xas doon ker yàlla bind ko wàcc ko ci sëriñ Touba ker nag boo ko taggee rek day mel ne da ngaa xalab naaj wa te taxu laa jóg sëriñ Abdou Lahad dëgg la képp kuy sëtu sëriñ Touba wala ku sëriñ Touba seexal sa maam wala mépp mag moo xam ne fekk nga ay jamonoom da ngay xam ne li mu def ci yow ci saaxir ak baatin sa baay mënu ko ci yow sa ndey mënu ko ci yow waaye nit ñi loolu rek la ñuy lim def ci doomu aadama wante damaa bëgg a wax ne sëñ Abdou Lahad digganteem ak boroomam ni mu ko matale ak ni mu matale digganteem ak malaayika yi ak ni mu matale digganteem ak Serigne Touba xajut ci bopp doomu aadama. leeru Touba leeru Touba. jërëjëf sëñ Abdou Lahad day jëf mbir di jëf mbir ba bëgg ñu koo wan di ñu ko nettali ci Serigne Touba te boppam a ko tax a jóg. yéen a ngi déggoon bi sëñ Abdou Lahad di wax naan yéen a ngi déggoon bi sëñ Abdou Lahad di ma ne sëñ Abdou Lahad day jëf mbir ci boppam di jëf mbir ci boppam di jëf mbir ci boppam su ko nit ñi demee ba nar koo comprendre mu mel ne lu ñuy nax di ñuy nettalu ak xisab Serigne Touba te boppam a ko tax a jóg. li ma wax ne dafa matal digganteem ak malaayika yi digganteem ak boroomam digganteem ak jant bi am na bis mu ñuy nettali nañu moom sëñ Abdou Lahad moo ñuy nettali nañu Serigne Touba ba mu xamee ne jant bu fenkee bu soowee dana la yóbbul te bu la yóbbulalee bu beneen bisee bu dikkee dana la yóbbulaat bu yàggee say jëf jeex xam nga noonu la ko nettalee daan ne booba Serigne Touba ba mu xamee ne jant bi day ñëw di fenk di dem di soo di dem nee na Serigne Touba ci la doxe saa bu jant bi fenkee mu teg ko ci ay jaamu yàlla yoo xam ne jant bi attanu ko ba buy dem du ko mën a yóbbaale sëñ Abdou Lahad boobu boppam lay wax. leeru Touba. dafa mayul jant bi jàmm jant bi sëñ Abdou Lahad bu fenk ba so ci bëti nit ñi kenn ku la mën a nettali lam ci def ci lu baax amut ku ne da lay nettali dara rek ne la defal na la ma lii wala defal na lii yàlla waaw ku la mën a nettali lépp amut sëñ Abdou Lahad nag bu melee noonu dëgg la defu yàlla la. waaye fàgguk Serigne Touba la déggoo ceeg boromam te Serigne Touba daf ñu koo nëbbut
Sëriñ Tuubaa daf ñoo nëbbu ne sëñ Abdou Lahad fàggu yàlla la daf ñu ko wax mu leer nañ xëy na may yu rëy yi may yenn yu rëy yi dañ ko ñemee tuta waxtaane dañ koo ñemee wuta waxtaane sëñ Abdou Lahad li nekk ci moom dëgg xam nga yonent bi waxoon na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ci hadis moom yonent bi ne am na wàll yu yoo xam ne su yàlla feeñaloon li nekk ci moom dootuñ jàmm yàlla wàll yu la ñuy jàmm sëñ Abdou Lahad tax muy wax li ma wax ne Sëriñ Tuubaa daf ñoo nëbbul ne sëñ Abdou Lahad fàggug yàlla la Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee njaareem daaw leen li nettali woon naa leen ko bi mu ñëwee njaareem moo woo moom Cerno Birahim ba mu ñëw mu ne ko Ibrahim mu ne ko Mbàkke mu ne ko sant naa sama borom dem naa ba ñëw liggéey naa lool sama xeet ku ci mën a dem sawar amut waaye am naa fa lool sama borom daf ma koo diggoon te su ma dematoon ci géej gi mën na ma am bañ a am daraja am ko. Leeru Touba. maam Cerno Birahim dafa defe ne lu ne lay wax Sëriñ Tuubaa génne fulkul mashun ba mu bindoon ca géej ga te doon ci ñaan Sëriñ Abdou Lahad fulkul mashun ba Sëriñ Tuubaa bindoon ca Mayomba bu bokkut ak fulku bu njëkk bii ca la doon wax ak boromam naan ko as'alu man laysa lahu kufuwan ahad salaatu hani halal abdul ahad bayit woowu Sëriñ Abdou Lahad nanguwul woon ko mokkal Sëriñ Moodu Maamu ñoom moo ko génne Sëriñ Tuubaa dañuy wax ci boromam ca géej ga naan ko Abdul Ahad mi nga ma dikk na nga dott ci moom ay xéewal ba bu ñu ñëwee lépp lu ma bëgg a def te jaare ko ci moom dara du ci yàqu ci loxoom. Leeru Touba. ku xam ku Sëriñ Tuubaa ma sa fàggoo noonu ngeen wax ma ko da koo fàggu boromam nangul ko ca géej ga mu door a ñëw wutloo ko maam Cerno Birahim waxoon naa ko fii daaw ba mu koy wutloo maam Cerno Birahim woo na ko wax ko lu leer naññi ne ko Ibrahim mu ne ko Mbàkke mu ne ko wutal ma aw askan wu sell wu set wicc woo xam ne seen juróom-ñaari maam kenn mësu caa def lu naqari boromam seen juróom-ñaari maam kenn mësu caa mooy yàlla dafa am na ku ma sama borom dig koo xam ne ca ñoom lay génne maam Cerno Birahim la wax loolu maam Cerno Birahim ca sensé jëfewut ndigal li dafa toog di xalaat ndax dana ko na doon ñu bokk ndey ak baay maam Cerno Birahim ne tekk ndax Sëriñ Tuubaa daf ko wutloo ñu bokk ndey ak baay ñoo xam ne dañuy bokk ci keroog Sëriñ Tuubaa ñi ñuy tudde waa këram waa barsàq yi maam Cerno nee na li ma Sëriñ Tuubaa wax alxuraan daf koo araamal te Sëriñ Tuubaa ku muy jàkkaarlool xam na looy xalaat. Leeru Touba. Sëriñ Tuubaa ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa ngi xalaat wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illaa maa qad salafa alxuraan moo tere woon yoon Muhammad mu njëkk ma ne ko tere naa la nga yorondoo ñaar ñu bokk ndey ak baay Sëriñ Tuubaa ku mu jàkkaarlool xam na looy xalaat am na ku mës a ñëw nuyu ko Sëriñ Tuubaa ne ko sant ba kooku ne ko ah Mbàkke ma def na nga xam lépp Sëriñ Tuubaa ne ko yaa ngi tudd Alpha sant ba dëkk Jolof damaa bëgg a nuróog yéen doomu aadama ba du ngeen ma xàmmee moo tax bi maam Cerno jëfewul ndigal li mu ne ko yaa ngi xalaat aaya boobu wan tajma'u bayna al-ukhtayni illaa maa qad salafa te yonent bi Muhammad mu njëkk ma alxuraan doon ko tere daanaka boo ko jëfut nag di nga mooy ndigalul sa borom ndax ka ko tere woon Muhammad mu njëkk ma moo ko digal Muhammad mi toog moom Sëriñ Tuubaa mooy Seydina Muhammad kon maam Cerno Birahim ci la jóg wuti askan wa sëriñ Abdou soxna maam Mariama Jaxte ak soxna maam Faati Jaxte nettali nañ leen soxna maam Mariama Jaxte ni mu nekk woon ci kër gi fa ko Sëriñ Tuubaa tegoon amut kum fa ma sa teg ngir Sëriñ Abdou Lahad mi war a jaare ci moom ndax lenn leen dañ koy préparé ndax dafa waxoon maam Cerno ne ko damaa bëgg ndap su ma ciy defati ma raxas ko ba mu set ndax la ma ciy def ci ndox dara man koo taqal dafa yàgg léebu Sëriñ Abdou Lahad te ñëwagut ku bëgg a xam dëgg-dëgg Sëriñ Abdou Lahad da ngay waxtaan ak waa kër maam Cerno yi soxna maam Mariama Jaxate moomu ba mu ñëwee ak soxna maam Faati Jaxate ñoo bokk ndey ak baay soxna maam Mariama Jaxate ci la Sëriñ Abdou Lahad génne ak Sëriñ Sohaybu Sëriñ Saalihu génne soxna maam Faati Jaxate
Sëriñ Tuubaa ko njëkk a def ci kaw suuf ndax ndigalul boromam la directement ndigalul boromam. kon ñuy maandu ci diggante wàllu yi ak seen borom ñu ciy maandu. soxna Maam Mariama Jaxate itam bi mu nekkee ci kër gi war a andi sëñ Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa yemale wu koog dara waxoon naa leen xasaayid yi yañ ko daan jàngal moom sëñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa bis ba nga xam ne waa kër Seex Masamba yi ñoo waroon a jàng mu génn ne ana Mariama ñu woo ko mu ne ko jàngal ma jaalibatul maraaxib boobu lañ ko njëkk a dégg mu takk ndig li di ji yëkkati xasaayid mu jàng jaalibatul maraaxib ba noppi Sëriñ Tuubaa ne ko Sëriñ Tuubaa génn ne ko li nga def day rafet na jàngal nga ma jaalibatul maraaxib waaye warlul naa la ci warlul naa la ci lool ku dul Mariama Buso du ko am ci njabootam booba sëñ Abdou Lahad lay wax ndax mbir dañ koy préparé. soxna Mariama Jaxate nee na bis sëñ bi woo na ba ma ñëw mu bind jiw kayit wa soo jatan saalihatan tuhinu xalal tuqaawal birru yaa muhinu daal di ma koy jox. nee na bi mu ma ko joxee ma liir ko ci laa njëkk a daanoo jël samay ronkoñ wadd ndax nee na ñemewu maa wax ne maa taxoon Sëriñ Tuubaa di ñaan loolu waaye bokk naa ci ñi taxoon Sëriñ Tuubaa di ko ñaan te nee na itam xam naa ne sëñ Abdou Lahad a tax mu koy ñaan ci man. moo tax bi sëñ Abdou Lahad ñëwee jamono Sëriñ Tuubaa téyewaatu fi soxna Mariama da ko woo ba ñëw mu ne ko lenn la andi woon ci kaw suuf mooy andi Abdou Lahad kon sa mission mat na jiitutul ci àjjana xaar moo fa. ba mu ko waxee loolu ñetti fan la ca teg noppalu xis sa boobu ñëpp xam nañ ko mu woo ñoom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ba mu ñëw moom Sëriñ Tuubaa mu ne leen yóbbu leen Mariama ca Touba ngeen denc ko fa ndax andi Abdou Lahad ko fi andi woon te loola matal na ko man la demal yomal xiyaam ne na ma fa jiitu xaar moo fa. moo tax itam soxna Maam Mariama Jaxate nañ ko xam te moytu ko te xam ki mu andi ak ki ko andiloo nañ ko xam te xam dara jaam. ñaareel ba itam sëñ Abdou Lahad li ci yéeme waat Sëriñ Tuubaa daf ko daan beral loo xam ne du ko nëbbu kenn Sëriñ Tuubaa ay may yu muy def ci moom yoo xam ne nëbbu ko kenn li ngeen xamut mooy kërug njaareem gii nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na fa fukki at ak juróom Sëriñ Tuubaa daan na wax ne kërug njaareem gi fépp suuf wu ne kamilu alxuraan lay weccee danaa wax naan bu fi kenn dëkk kër gi kenn dëkku ci woon ku dul Sëriñ Tuubaa ngir fonk gu mu fonk kër gi kërum njaareem gi bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi mboolem ku gane àddina gannaaw géej gi mel na Sëriñ Abdou Lahad moo ci gane àddina ci biir kër gi moom la Sëriñ Tuubaa nangul loolu gëstu leen ko. soxna Sëriñ Saalihu Mbàkke soxna Maam Faati Jaxate ko jur waaye Sëriñ Tuubaa daf ko beral kërug boppam mooy kër Sëriñ Saalihu gële te Sëriñ Moustapha Saalihu moom ko foofu la Sëriñ Saalihu gane àddina maintenant nag waaye li nekk ci Sëriñ Abdou Lahad foog ñu waxtaane ko ndax dafa yëmut a kenn te waxtaan ni dafa bari léegi ak riir mi ñi xam Sëriñ Abdou Lahad dëgg waxuñu xool ma boobu cër fenn fépp su fu ne kaamilu Alxuraan lay weccee ku dul Sëriñ Abdou Lahad nanguwut mu gane àddina ci kër gi moo tax damay faral di wax ne Sëriñ Abdou Lahad buñ ko dencee alxuraan wër ko foofu doon kër Sëriñ Tuubaa du ñu bett ndax Sëriñ Tuubaa ko jiital ci moom moo jiital alxuraan ci moom. Sëriñ Abdul Xaadir ndaam la gane àdduna ci Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ñëpp mën naa laa léebal kenn ku ne fa mu gane àdduna bi gane àddina gi amee itam mu nekk ak Sëriñ Abdou Lahad ci biir kër gi moom Sëriñ Tuubaa yemalewu koog dara. yëmaliwu ko kenn di sottee ko ci moom guddeeg bëccëg. waaw jërë ngeen jëf ñu jeexale ko ci benn kàddu bu sëñ Abdou Lahad waxoon sëñ Modou Mamoun Niang ne ko yéen ñi ànd ak man de war ngeen a sant waaye man it war na maa sant am na lu ma sama borom defal lool du lu ndaw ne ko yowmal xiyaam day ñaari bàkkoo fay am
ñaari bàkku la suñu borom digle ñu bàkku ko benn bi yonent bi mooy bàkku wala Serigne Touba te ñaar ñooñ kenn moo ciy bàkku kenn ciy bàkku te ku ci bàkku man danaa bàkku man Abdoul Ahad jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala sëñ Cheikh ñaanal kon sëñ